pendant 24 heures d'affilée 23 heures parfois mais doo dégg mu branché doo dégg mu wax li ko intéressé lenn dong la moo doon liggéeyam di ñaan suñu borom da jox waa leeral rawatina daam xolu muñ di ñaanal également Yoro ak beneen chauffeur bi nga xam ne aussi ñàkk na bakkanam mais c'est des situations yoo xam ne yu metti la ci xol parce que boo xoolee image yi man benn yoon laa ko xool nangootuma ko xoolaat parce que damay imaginer la violence du choc la violence de l'accident donc sant suñu borom nde moom lu ko neex def waaye nag am nañu métit lool ci situation bi di ñaan suñu borom teeru ko ci aljana yu gën a kawe yi. tey est-ce que jotul état bi nga xam ne moom moo ne encadré bi ñu génn ñu gën noo teg ci conditions yoo xam ne boole na ko ay garde rapproché ba ci oto bu baax boo xam ne dina gën a indi sécurité ci déedéet xam nga boo waxee oto bu baax dafay mel ni oto bi ñu leen joxoon baax. non mais garde rapproché yi comme ñoom oto yu ñu yor. non xam nga lii ñëw garde rapproché mënu koo fànq. c'est-à-dire que situation am na accident am na fatalité la li am solo mooy gën a bàyyi xel ci sécurité routière ngir gros porteurs yi ñu parce que yoon boobu damay wax ne yoonu commercial la mais ku ne xam na ne violence choc bi ku ko gis rek sa yaram day daw et di nga xam ne lii metti na alors li am solo nag mooy comme ni nga wax ñi nekk foofu di liggéey ci wàllu santé ñu dooleel leen ñi nekk foofu di yëngu ci établissement hospitalier yi ñu gën leen renforcer ci matériel ba bu situation yi amee ñoom ñu mën a dékku malades yi wala blessé yi nga xam ne am na parce que dafa sori Dakar donc jaadu na ñu gën leen a jox matuwaay ak jumtuwaay rendre hommage jaadu na man it buñ ma joxee t-shirt bi ma bokk ci ñuy rendre leen hommage parce que man dama bokk ci yéen moi je suis de cette profession lu ma am ci métier bi laa ko amee moo tax ñu xam ma kon lii bu dalee ci jeune journaliste bi nga xam ne mooy li ma leen wax Abou Mamadou dama xam professionnalisme am xam rigueur am ci liggéey bi donc normal na man bi nga xam ne président d'un groupe de presse la ma ñëw taxawu def ci sama solidarité témoigner leen sama compassion du moins ci tiis wi nga xam ne